من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد الله سبحانه وتعالى الذي من علينا بنعمة الإسلام وسخر لنا ما في الكون كله بمحض فضله وكرمه. نسأله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا ذنوبنا وأن يغفر لنا خطايانا إنه ولي ذلك هو القادر عليه، وخاصة في هذا الموسم المبارك موسم رمضان. ñi ngi daje ak yéen ñaareelu yoon ci yoon yi nga xam ne wala jéego yi nga xam ne ñu ngi koy seq di ko jëmale ci ak leeral gu aju ci wàllu diine. Ci fan yi jàll ñu yemoon ci benn aaya boo xam ne dañ ko faroon def mu nekk fursa ngir mën cee nettaliwaale gazo bi nga xam ne mi ngi amoon ci weer wi ñu nekk muy gazwatu badrin. ñu jotoon cee nettali ba am fuñ ci taxawoon ci ay bis gi jàll ñu war a wéy ak moom tey insha allahu taala. dañoo taxawoon bu fekkee ne juumuma bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi defar sàppe si di ko jubbanti ba am jenn jëmm joo xam ne dafa xawoon a génn sallallahu alayhi wa sallam di ko delloo cuut ko ab bant fet mu wax ne day fayeeku te yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyee ko ak boppam mu saafaxante ak moom bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laajee lan la jublu ci loolu mu wax ne dafa xamut ba xam dana delluwaat këramam déet te bëgg aw yaramam mu jëlaal yaramu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu ñu waxoon bañ cey toll ne loolu day wane ak bëggeel gu tar diggante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba. ginnaaw bi nag la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yemalee sàppe si ba noppi daa delluwaat ci néeg boobu nga xam ne moom lañ ko defaral daa di fay dugg ànd ak Abu Bakr ni Siddiq, ñoom ñaar rek ñoo fa nekk. booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñaan yàlla ñaan goo xam ne ñaan gu tar lool la ci lam ko digoon ci ndimbal suñ boroom jox ko ak suñ boroom day ko sañ koo xam ne faal la li ma yurid, lu ko neex rek lay def. sallallahu alayhi wa sallam ci biir néeg boobu ci la waxee wax ju siiw jooju wax ne allahumma in tahlik hadihi al isabatu al yawma la tu'bad. yow yàlla mbooloo mii nga xam ne ñoom laa àndal ñëw fi nga xam ne xeex taxutoon ñu waaje ko noonu te dogale nga ko noonu, su yàlla defee ñoom ñëpp ñu faatu na nga xam ne kenn dutu la jaamoor ci kaw suuf. loolu nag moo lay xamal ne su fekkee ne ñun am na bu ñuy wax naan bu dul ko nag nangam jaamu yàlla du am, kon war nañoo bàyyi xel mbooloo moomu noonu. mbooloo moomu nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci làmmiñu boppam ne yow yàlla mbooloo mii nii suñu alkoo kenn duutu la jaamul ci kaw suuf. loolu loo ciy déggee mafhumu charte bi mooy su fekkee ne alkuwuñ nga xam ne dimbale nga leen may leen kàttan, soo leen dimbalee may leen kàttan maanaam dees na la jaamu ci kaw suuf. soo leen dimbalee may la kàttan dees na la jaamu ci kaw suuf. loolu mooy mafhumu charte bi te loolu mooy li nga xam ne mooy lu wér. kon bu fekkee ne ñi ngi dem bay jaamu suñu borom subhaanahu wa taala ca nam nu ko sante, maanaam ci góorgóorlu goog saxaaba yi am na ca wàll bu baax a baax. bu ma nee sax maanaam seenu muñ moo tax lislaam ji ak si mu ak si, kon ñooñu kenn waru leen fàtte, waxuma la ak ñu leen di gam-gamle ak dara. Abu Bakrin bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla te ñaan gi xaw a metti lool, da ko wax
jumlaam boobee nga xam ne bu ñu xam la baada munashadatika rabbak fa inna allaha munjizun laka ma waadak maanaam bi nga jéeb nga sa boroom li nga jéeb sa boroom doy na sun boroom lim la diggoon dana la ko defal waaye xam ngeen ne nit lu mu gën di jege yàlla di ko gën di ragal ak di gën di xam sañ-sañob yàlla subhanahu wa taala noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jekki-jekki rek daal di mel ne lu xaw a gëmentu tuuti maanaam li ñuy wax daal ngëmentu lu xaw a wayef laal ko ci biir mbaar moom mu nga xam ne moom lañ ko defaraloon mu daal di yeewu bi mu yeewoo daal ne abshir ya aba bakrin ataaka nasrullah hada jibrilu axidun bi inaani farasin yaquuduhu ala sanaayahu naqa ne ko bégal yow abu bakrin ndimbalul yàlla ñëw na jibril a ngi nii jàpp ci laabug aw fasam woo xam ne dafa ñëw ngir dalal li nga xam ne mooy jullit ñi comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala nettalee danañ ci agsiwaat insha allahu taala kon yonente bi ànd ak lépp suñu borom dig na ko ne ko danaa la dimbale waaye ànd ak loolu lépp muy ñaan di sabablu ba nag mu am lu ko leer ndax gis na jibril mu ñëwal ko te ak ñoom day wane ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi bàyyi xel jullit ñi loolu dafa nekkoon benn xaala boo xam ne metti woon na metti goo xam ne saxaaba yi su fekkoon ne li ñuy wax mbirum xetliku seen xel nekku ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toq ci sax balkay yonente bi ci boppam moo doon xetliku ak ay saxaabaam ñoom ñëpp ci yàlla moo tax bi ko suñu borom di nettali waxut ne ba ngeen di xetliku fàttaliku leen ba ngeen di xetliku seen yonente bi daa wax ne id tastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum fàttaliku leen ba ngeen di xetliku seen borom mi leen bind boobu yonente baa ngi seen biir di ñaan ànd saxaaba yi seen ngëm yàlla ak seen wéetal yàlla dafa dëgëraay boo xam ne si maanaam foo leen fekk seen borom ci la seen xel di nekk te loolu nag ñu di ko bàyyi xel bu baax te di jàng alquran te di ko setantal mboolem yonente bu ci yàlla nettali mu matoon a nekk ci ay tartar xelam ca lapp yàlla lay daal di nekk te itam bu ñaanee ca sens suñu borom da ko daal di wuy wa min ash-shayatin man yaghusuna lah wa ya'maluna amalan duna dhalika wa kunna lahu hafizin wa ayyuba idh nada rabba fàttalikul ayub ba muy woo boroomam lu mu doon wax anni massani yadur wa anta arhamur rahimin yow yàlla lor laal na ma te yow mboolem ñi yërëme yaa ci dàq yërëme luy jawaab ba fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min dur nu wuyu ko nun yàlla la nekkoon ci moom ci lor nu dindi ko waaye itam boo settantalee doxaat tuuti da nga gis mu nettaliwaat itam ñeneen ñoo xam ne ba ñu nekkee ci ay tartar seen boroom la seen xel nekk ñu woo ko bokk na ca ayub wa ayuba id naada rabba wala wa zannuun mu yunus id dahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fa naada fi zulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham nu wuyu ko xetli ko ca xamm ba mu nekkoon muy njàqara la mu nekkoon daan ne wa kadhalika nunjil mu'minin noonu ma ko xetle noonu laay xetle mboolem ku gëm yàlla te sa xel nekk ci man ci boo nekkee ci ay tartar noonu laa lay dimbalee waaye gis nga wa zakariya id naada rabbi la tazarni farda wa anta xayrul warithin lu borom bi wax fastajabna lahu la daal di wax ci fan wa wahhabna lahu yaxya wa aslahna lahu zawja kon loolu day wane ne suñu borom subhanahu wa taala bu nit ki nekkee ci ay tartar yonente yi ulaika alladina hadahum allah aw hada allah fa bi hudahu muqtadi ñooy ñi nga xam ne suñu borom da leen a gindi kon ñi dañoo war a maanaam gindeeku ci seen gindeeku googu bi xeex bi tàmbalee tuuti ku ñu wax Muhja Sayyidina Umar moo ko yilifoon moom la njëkk a fett ak balu fett mu faatu ci sens moom la njëkk a rey ci biir jullit ñi muy kooku ñu wax Muhja ginnaaw bi Xaarisatu bnu Suraaqa kenn la ci Banu Adi moom tam mi ngi doon naan ci déeg bi ñu sànni ko benn balu fett mu daal di koy jëm fii ci naxaru bi mu daal di faatu moom itam booba nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw soññ jullit ñi wax ne walladi nafsu muhammadin bi yadi laa yuqaatiluhum alyawma rajulun fa yuqtalu sabiran muhtasiban muqbilan gayra mudbirin illa adxalahu llahu aljanna yonente bi alayhi salatu wasalam taxaw ci biir sahaaba yi ne leen giñ naa ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk ku xeex ak yéefari yi tey te muñ sàkku tuyaaba ci xeex gi dëgmal bañ a deltu ginnaaw suñu borom dana la dugal àjjana boo fekk na Umayr ibnu Hammaam kenn la ci Banu Salama
mi ngi yoroon ay tàndarma ci loxoom loolu sax moom fàttali ne ma kon xasuutu Badrin man naa am booba ca jamono boobu am na ñoo xam ne si wóoruñ ndax ay tàndarma la yoroon ci loxoom doon ko lekk waaye bi nga xamee ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu dane baxin ci sunu waxin mooy eskay daane kon li dox sama diggante ak àjjana du lenn lu dul ñu rey ma képp daal di sànni tàndarma yi nga xam ne moo nekkoon ci loxoom daal dugg ci biir géew bi ñu daal di koy faat ci sens loolu lu muy wone li muy wone mooy gëm yonente bi alayhi salatu wasalaam ci ay waxam ndaxte wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyu yuuxa mboolem yonente bi alayhi salatu li muy wax lépp waxyu la dañ ko koy waxyu kon bu jàkkaarloo ak jullit ñi ne leen tey ku muñ jàkkaarloo ak sab noon bañ a daw faw booy faatu di dugg àjjana kee tàndarma yam yoroon sax jàpp na ne boo ko fi lekkee ba mu jeex yàgg na ci àddina tabaan loolu mooy ngëm yàlla goo xam ne si gu wér a wér la ndax xam ngeen ne àddina lépp ay coono la ku fi mën a bàyyi ko te dem àjjana doo fa amati benn coono laa yamassuhum fiihaa nasab wa maa hum minhaa bi muxrajiin waaw mooy kër gi nga xam ne doo fa amul coono te kenn du la génne laa yamassuhum fiihaa nasab wa maa hum minhaa bi muxrajiin loolu moo tax mu daal di sànni tàndarma yam yoroon daal di dugg ci biir géew bi ba ñu faat ko ku ñu wax Awf ibnul Xaaris moom tam ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko lan mooy reeloo yàlla ci ab jaamam na mu yelle ca jëmmam moom suñu borom subhaanahu wa taala mu ne ko xanaa jaam bi dugg ci biir noonu solut mbubum koŋ xaasiran mu daal di jël mbubum koŋ mi nga xam ne moom la jëloon di ko sol ngir ñu ko défendre mu daal di koy futti sànni ko jël jëlseem moom tam daal di reyante ba ñu faat ko ci biir toolu guerre boobu Abu Jahlin mu Hishaam daal di wax ne allahuma aqta'una lirrahim wa ataana bima la ya'rif aw bima la na'rif fa ahnihi alghadat bi jullit ñi dajee ba kenn ku ne xaw a jege sa morom Abu Jahlin daa wax ne yow yàlla kii mooy ki gën a dagg ak mbokk ci ñun yàlla na nga ko alak suba ndekete moom mooy alko in tastaftihu faqad jaakumul fath wa in tantahu fa huwa xayrun lakum lépp suñu borom subhanahu wa taala nettali na ko ci suratu al anfal yonent bi alayhi salatu wasalaam daal di jël am ñaag ci suuf maanaa daal di tibb ay xeer daal di jàkkaarloo ak Quraysh sànni leen ko ne shaabil wujuh xar kanam yu bon daal di wax saxaaba yi maanaa nañu defaru sunu borom subhanahu wa taala ci ak mbaaxam ak ci wane gi muy wane ne mooy dimbali ci ndimbalam ko ko soob ñu rey ci kilifay Quraysh jàpp ci ñoom ñoo xam ne si maanaam kenn mënulu koo misaal sax nga mën koo gëm su fekkoon ne ndimbalul yàlla jaaru fi bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla def na ñu gañe yéefar yi ba jàpp leen di leen gurgural noonu di yeew di leen njoñ Saad ibnu Muaz moo nekkoon ci buntu mbaarum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rango jaaseem àndoon ak benn kuréel ci ansaar yi doon garde yonente bi alayhi salaatu wasalaam ngir ragal ab noonu bàyyi ko ci àll ba di ki dal ci kawam li ñuy wax garde cortal ci jamono ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu xoolee kanamuk Saad ibnu Muaz mel ne bégut mu ne ko wallahi laka annaka ya Saadu takrahu ma yasnau al qawm daa mel ne que Saad yow li nit ñi def dalaa neexut mooy jàpp gu ñuy jàpp gaa ñi di leen yeew ak yooyu Saadu ne ko ajal wallahi ya rasulallah neexuma ndax lii awalu waqaatin awqaaha bi ahli shirk kaanat awala waqaatin awqaaha bi ahli shirk fa kaana al isxaanu fi lqatli bi ahli shirki ahabu ilayya min istibqaai rijal ne ko bii mooy xeex bi ay yéefar njëkk a tasee ki jullit ma bëggoon ñu lappal leen ba ñu dee ñoom ñëpp mboolem kuy kilifa rek nga dee ba jeex takk ba nga xam ne moom xanaa leneen ay saxaat waaye njëmbat lu njëkk la moom dee na ba noppi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ngeen ko gisee xalaat boobu bi nga xam ne moom la Saad yoroon xalaat bu mel noonu itam mooy la Seydina Omar yoroon xalaat bu mel noonu moom la Seydina Omar yoroon Omar bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàppee asaara yi da leen wax ne leen lan ngeen xalaat Omar ne yaa rasulallah kazzabuka wa axrajuka idrib anaqahum ñii dañ la doon fenloo génne la kon nag daggal seen loos yi Abdullah ibn Rawaha
ne ko yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi ci xur woo xam ne xur wu bari ay matt la taal ko sawara sànni leen ci ñoom ñëpp ñu faatu. Abbas itam wax ne Abbas ne xataxa allahu rahimak maanaam wax ko ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Rawaha xëy na mbir mi noonu ma ko waxee da ko jàpp ne mënoon nañoo def neneen. Abu Bakr ne yaa rasulallah ñii saw xeet lanu baal leen suñ borom xeet li leen ci sawara. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu duggee gis na ci biir jullit ñu waroo ci ay xalaat am na ñu naan Omar ni wax rek ay dëgg Omar loolu mu wax rek dañ leen a waroon a rey nangam ak nangam am ñu naan Abu Bakr ni wax rek mooy dëgg dañ leen a war a bàyyi ndax ñu gën a xemmeem lislaam xam ne lislaam maanaam doole la am joxoon ne si ñetti téeméer ak fukk ñett bu ñu amee doole ci mën a jàpp lu mat junni nit day wane ne lii mooy dëgg te loolu mën leen xir ñu dugg ci lislaam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee daan ne yéen day maa qawlukum fi haadayni rajulayni inna masalahum ka masali ixwatin lakum qablakum nee na yéen day li ngeen di wax ci ñaar ñooñu ni ma leen di misaale wala seen misaal dafa mel ne misaalum ña leen jiitu woon. wa qaala nuuxu rabbi la tadar ala al ardi min alkafirina dayyaara xam nga yonte yàlla nuux moo waxoon ne yàlla yéefari bul ci bàyyi kenn ci kaw suuf ndax lan boo leen fi bàyyee dañuy réeral sa jaam ñi te kuñ jurate bi yéefar doo nga lay doon innaka in tadarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara loolu nag ñu bëree bëri ma doxe ci yeete ci wala sax ma yeete ci loo xam ne borom xam yee ko yeete bëree bëri dañ naan dañuy bëgg a joxe misaal naan kooku ba mu ne gis nga nuux ba mu nekkee ci tartar ya daal di ñaan nit ñi rek ñu daal di faatu loolu day war ne xëy na am na ku ko dàqoonu muñ déedéet demewut noonu kenn dàquta muñ nuux rabbi inni daawtu qawmi laylan wa nahaara falam yazidhum duaaya illa firara wa inni kullama daawtuhum li taghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghdaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara ila akhiri ñaata at la woo aw nitam alfu sana illa 50 aman junni at yu manki juróom fukk junni at yu manki juróom fukki at nga di ko woote aw nit waaye lan mooy secret mu ñaan ne nañ faatu secret boobu dañoo waroon wuyu yàlla wala ñu diglu yàlla mu leeral na ko suñu borom daa wax ne wa uxiya ila nuuxin annahu la yumina min qawmika illa man qad amana suñu borom ci boppam moo waxi nuux ne ko ñii dong ñoo lay gëm keneen du ci dolleeku nuux nag daal cay xamee ne kon gannaaw kenn du ca dolleeku kon yëfar yi moom buñ dee gën di dolleeku l'islam day gën di néew doole kuñ fi juróoti ab fajar lay doon kafaar lay doon loolu moo tax mu ñaan yàlla suñu borom mu alag leen te wax na dëgg waaye tegtalawu ne Yusuf maanaam tegtalawu ne nuux dafa amul yërmande ci comme ñu bëree bëri déggin woowu lañ ci am waaye itam Muusa moo waxoon suñu borom subhanahu wa taala ne ko rabbana innaka aatayta firawna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fi lxayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yuminu xata yaraw alazab al alim Muusa nee woon ne yow suñu borom yaa jox firawna ak kuréelam bi mu àndal taarub addina ak ay alal ngir lu tax ngir nuy réeral sa jaam yi ndax alal jooju dañ koy financé ngir gën a réeral sa jaam yi yow sunu borom yàlla na nga far seen alal yi ba mu jóge fi lépp yàlla na nga dëgëral seen xol yi ba duñ maanaa téel seen xol yi daal ne ñii ba dañoo gëm rek faaw dañoo jàkkaarloo ak mbugal mu taratar xam nga kooku taxawaay bi mu yor itam su réewut ak taxawaay nuux boobu ñu wax léegi ci ginnaaw waaye Isa moom lu mu wax in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim foofu itam danaa fi am lu ma fi leeral loo xam ne fii da ngay dégg ku naan la Isa foofu dafa deltu ginnaaw maanaam nanguwut a layal aw nitam Isa da leen ñeme layal Isa ñeme naa layal ñooñu maa kaana lin nabiyyi walladina amanu ay yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum an ashab gan shirk moo gën a rëy maanaa Isa mooy yàlla innamal masihu mooy yàlla gan shirk gën a rëy lool Isa taxawaay bi mu yor foofu mooy taxawaay bi ko yàlla jàngal maanaam yonente yi dañoo am ay taxawaay yu ñuy taxaw maanaam foofu taxawaayu adab la boo demee ci benn téere bu am solo ñu koy wax Madaariju Saalikiin bi muy joxe yonente yi seen teggin seen diggante ak suñu borom daf cee joxe misaal ci diggante Isa ak suñu borom mu ne xoolal bi aw nitam dee jiiñ Isa naan ko yàlla nga te suñu borom ne ko ndax yow yaa waxoon soo nit ne ko ne leen ittaxiduni wa ummiya ilaahayni min dunillah xam nga loolu ko yàlla wax yàlla moo taxawle Isa ne ko ndax yaa waxoon sa nit ñi ne leen
ni ngeen ma jàppe man Isa maag sama yaay ñu nekk ñaari yàlla ak yàlla. Isa laata muy tontu lu mu njëkk a wax xam nga Isa mënoon na wax ne déedéet rek mu jeex waaye yàlla lay waxal mu ne subhanak qaala subhanak loolu la njëkk a wax yow yàlla man sellal naa la ca loolu ñuy wax man dàq naa ko ba noppi bala maa tontu dàq naa loolu ba noppi subhanak maa yakunu li an aqula ma laysa li bi xaq ndax lan in kuntu qultuhu faqad alimtahu man su ma ko waxoon xam nga ko taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsi maanaam yow yàlla yaa xam li nekk fi man waaye man li nekk fi yow xawma taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsi innaka anta allamul ghuyub ne ko lan maa qultu lahum illa ma amartani bii dara laa leen waxut lu bokk teg la nga ma digaloon dong te mooy lan mooy nañu jaamu yàlla mi nga xam ne mooy sama borom man Isa di seen borom ana abudullah rabbi wa rabbukum da di nag ñu yeetawaale foofu ab yonent bu nekkee ci addina lay xam li fi xew bu ko wanee ginnaaw du ko xamaat wa kuntu alayhim shahidan maa dumtu fii ba may nekk ci seen biir moom lu ñu wax ci loo xam ne lu juunu la mën naa ko weddi waaye falamma tawaffaytanii kunta anta raqiba alayhim ba nga ma faatee laa noppee xam ci ñoom dara ndax yàlla doon contrôlé wa anta ala kulli shay'in shahid kon nag ñi ngi noonu in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim foofu sax seetlu leen bu baax a baax waxut ne fa in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim ba ci baatu ghafurur rahim sax jëfandikoo ko fi te buñ xoolee yonent yàlla Ibrahim lan la wax rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'buda al asnam rabbi innahunna adlalna kathiran min an-nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim ndaxte booba moom foofa addina la nit ñi faatooguñ ñooñu dañoo soxla ku leen ñaanal ak njéggal nga jàkkaarloo yàlla ci ñaari melam yooyu muy al ghufran wa rahma waaye fii ñoom faatuwaale nañ li nga xam ne mooy ak kufru comme que dañoo faatuwaale li nga xam ne mooy ak kufru te jàkkaarloo suñu borom subhanahu wa taala kon bul ko fi jëfandikoo melaw ghufran wala melaw rahma yaa ngi jëfandikoo melaw izza ak melaw xikma maanaam bu leen dugalee sawara min xikmatihi ndax lu ko maanaam xikma mooy foo teg mbir fa la dëkk waaye min izzatihi mooy maanaam mu am kàttanu mënoon leen a duma te dumawu leen wala mu mën a am kàttan duma leen ba noppi duma leen loolu mooy izza mooy koo xam ne alladi laa yuxlab mooy kenn mënu koo not kon ñaari melo yi mu jëfandikoo foofu sax mooy melo yi nga xam ne ñoo fi dëkk gis nga ba nga xamee ne Ibrahima ngay wax ci ñoo xam ne ñu faatoogul la beneen melo la jëfandikoo yu bokkut ak yooyu maanaam kon loolu ay saw yoo xam ne nit ñi war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax mañ ko bàyyi xel bu baax a baax bi muy wax jullit ñi naan leen yéen am ngeen ci Ibrahima royteef lu rafet rafet ak ña gëmoon te àndoon ak Ibrahima nga xam ne ab yonent am na luñ koy roy waaye liñ koy roy léeg-léeg mu am njuumte lum juum waaye ab yonent njuumteem li ko war a léegi njuumte ku dul ab yonent mooy suñu borom da koy daal di orienté waat léegi fu njuumte li nekk suñu borom daa wax ne id qaalu li qawmihim inna buraa'u minkum ñoom dañoo jàkkaarloog seenu li ne leen nun set nañ wicc ci yéen dañ nañ ba set wicc ci yéen wa mimma taabuduuna min dunillah ak mboolem lu ngeen fi jaamu te du yàlla set nañ ca wicc kafarna bikum weddi nañ leen wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal bagdaau abadan hatta tu'minu billahi wahdahu ak noonu ak mbañeel mooy dox suñu diggante ba àddina yi tukki lu dul da ngeen a gëm yàlla wahdahu xam nga ñu bëri ci doomu aadama yi mën a ñoo gëm yàlla wahdahu mukk wa ma yuminu aktharu billahi illa huwa mushrikun wahdahu déedéet an ajitana li na'budu allaha wahdahu suñu borom benn baat du fi ñëw maanaa ci alquran ba noppi amul place wahdahu lu am solo la gëm yàlla wahdahu alaysa allahu bi kaafin abdahu alaysa allahu bi kaafin abdahu yàlla daa dayutub jaama alaysa allahu bi kaafin abdahu bala alaysa allahu bi kaafin abdahu illa qawla mu ne loola nag moom mën ngeen leen caa roy ba mu des illa qawla Ibrahima loolu moom bu ko ci kenn roy illa gis nga da ko daal di seetee la nga xam ne ab tarxiis la woon mu ne illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna lak loolu moom bu ko ci kenn roy la Ibrahima waxoon baayam ne ko danaa la jéggalul yàlla te baayam nekk ab yéefar xam nga lu mu ko waxoon ci suuratu Maryama sa astaghfiru laka rabbi innahu kaana bi hafiya borom bi settee loola ne le loola moom bu leen ko ci roy illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna lak danaa la jéggalul yàlla ndax kat man li may doon xarit bi yàlla wa ma amliku laka min allahi min shay kon loolu daf nuy bàyyiloo xel ci ne yonente yi am nañ ay taxawaay yu ñu am seen diggante seen borom yoo xam ne boo ci bañee juum da ngay dellu ci borom xam-xam yi ñu leeral la ko bu baax a baax kon xalaat boobu bi nga xam ne moom la Omar yor bi alquran ñëwee moom la dëppoon loolu mi ngi bokk ci ay muwaafaqaatu Omar Seydina Omar baraana ay xalaat yu mu yor yoo xam ne saa bu wax yu ñëwee day dëppoo ak moom
alquran daa ñëw yedd yonente bi alayhi salaatu wasalaam yedd Abu Bakrin ci lan ndax ñoom ñoo wax ne ku ci mën a joxe xaalis nga joxe ko ku ci mënta joxe ab xaalis ñu boole la fukki xale ci jullit ñi nga jàngal leen foofa li ñu tuddee maxwul ummi yi fa la njëkk a juddoo li nga xam ne moom la ñuy waaj a sonale jullit ñi wala naan dañoo bëgg far li nga xam ne mooy ak ñàkk a jàng maxwul ummi yi foofu la njëkk a juddoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo yor xalaatum ne ku mën a joxe alal ñu bàyyi la nga dem ku mënta joxe alal nga jàngal fukki jullit ci gone yi jullit ñi ndax te comme alal bi mënuñu woon a bind bu ko defee loolu mooy nekk sañ jot suñu borom subhanahu wa taala bi mu ñëwee loolee xalaat bee Abu Bakar yor ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam àndut ak moom ca xalaat booba kan la àndal Omar ma kaana li nabii an yakuna lahu asra hatta yusqina fi l ard turiduna arada dunia wallahu yuridu al axira yillutoon ci ab yonent mu am ñum jàpp ba noppi di leen bàyyi lu dul ginnaaw bu leen faagaagalee ba ñu faatu ba pare li ngeen di soxla ci ñoom ab pañatum addina dong la te yàlla alaxira lu soxla turiduna arada dunia wallahu yuridu al axira moo tax sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi aay bi wàccee Omar daa ñëw fekk ko muy jooy Omar ne ko lan ngay jooy yaag Abu Bakrin mu ne ko mbugalum yàlla mi de suñ digganteeg moom garab gi rek moo fi jaar bu agsi woon dana dal ci suñ kaw ku dul yow ndax lan lawlaa kitaabu min allahi sabaqa la massakum fii ma axadtum fii azabun azim daa nekk dogalub yàlla kay mu jiitu woon ci ne suñ borom du mbugalaate njëkk maanaa nit ki di xam wa illa lawlaa kitaabu min allahi sabaq la massakum fii ma axadtum fii azabun azim loolu daf ni xamal ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ay sahaabam yoo xam ne ñu dëgëroon na ci wàllu diine waaye ñu amoon ay yëg-yëg la Omar sayidna Muhammad daana wax ne sallallahu alayhi wa sallam ñu leen jiitu woon am na ñoo xam ne dañu leen daan ilham fa in yakun fil ummati fa Omar bu amee ci xeet yu ma ne mooy Omar mi sayidna Omar néewaana baat bu mu wax sa alquran ñëw àndut ak moom amoon na jamono mu du kër yonent bi alayhi salatu wasalaam fekk jigéen ña ñu xaw a mel ne dañoo xaw a indil ay jafe-jafe yonent bi alayhi salatu wasalaam ba mu beru leen mu leen gis ngeen yéen ñi bu ngeen jaarutu yoon ba yonent bi bàyyi leen itam suñu borom dana ko tànnal ñu leen gën fuuf alquran daa dal ñëw ne asa rabbuhu in tallaqakunna ay yubaddilahu azwajan xayran minkunna am na bis mu dugg kër yonent bi alayhi salatu wasalaam daan ne fii day ku baax dana fi dugg ku bon dana fi dugg aka neexoon ñu jaarale fi ab xijaab suñu borom ne wa ida saaltumuhunna mataan fasaluhunna min waraai xijaab am na bis boo xam ne daa wax ne fii day aka neexoon boobu dañoo wër kaaba gi ba nopp mu ne fii aka neexoon nu jàppe ko ab jullikaay mooy ba Ibrahima ba muy tabax kaaba gi fa mu taxawoon aka neexoon ñu jàppe ko ab jullikaay borom bi ne wattaxidu min maqaam Ibrahima musalla loolu da ci dëpp alquran lu bëree loo xam ne saa bu waxee rek bu alquran ñëwee day ànd ak moom ci wax jooju nga xam ne ci moom la wax loolu day wane taxawaayam boo xam ne bu rëy la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xeex bi daa waxoon ne am na ay nit ci banu Hashim dañ leen a génne ci forcé ñoom amuñu benn aajo ci xeex ak ñun ku ci taseeg kenn ku bokk ci banu Hashim bul ko rey ku ci taseeg Abul Buxtur ibnu Hisham bul ko rey ku ci taseeg Abbas ibnu Abdul Muttalib bul ko rey bàyyi tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ñooñu dañ leen a forcé ñu génn xam nga bu fekkoon ne ay yéefar dañoo nekk ci ab barab am fa doole di jug di guerre yi comme que yow ca dëkk ba nga dëkk da ngay ànd ak ñoom waaye ànd ak loolu lépp da ngaa génn kuñ forcé rek waaye xam nga bëggoo xeex ak sa mbokki jullit moo tax yonent bi alayhi salatu wasalam bi xeex bi waaj a tàmbali moo wax ne ku ci taseeg Abbas bul ko rey ndax ñooñu dañ leen a génne ci forcé waaye génn ñu pour xeex ak noonu ku ci taseeg Abul Buxtari bul ko rey ba tey bi mu waxee loolu Abu Xudayfa daal di wax joo xam ne koo rëcc xam nga loo baax léeg-léeg am lu la rëcc ci sawla bi waaye nag inna alladina taqaw ida massahum taifu min ashaytan tadakkaru ñoom dañuy gaaw fàttaliku fa ida hum mubsirun mu daan ne anaqtulu abaana wa abnaana wa ixwatana wa ashiratana wa natruku al abbas waaw dañ fi nekk di rey suñuy baay dëgg la baayam faatu na ndax abu xudayfa kan mooy baayam utba ko jur utbatum rabia bi ñuy nettali démb wala xisa nettali bi ñu nettali moom la njëkk rey ca la bokk utbatum rabia shaybatum rabia ñoom ñaar xam nga ñoo bokk benn baay kon kenn ki baayam la ndax bàyyi taxam la kenn ki bàyyi boppam la ki ci des muy walid kooku maanaa doomu bàyyi taxam la walid ibn utba wala sax raka mbokkam la moo tax mu daal di wax ne waaw nun dañ fi nekk di rey suñuy baay di rey suñuy doom di rey suñuy mbokk di rey suñu giir ba noppi di bàyyi abbas wallahi bu ma tasee moom danaa ko laab sama jeesi bi mu waxee loolu ndekete yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji egsi na ci moom Seydina Omar ne ko Seydina Omar ne ne keroog la may yonente bi njëkk a dàkkentale bu tur wi ñuy wax Abu Hafs
mooy keroog la ma ko njëkk a dàkkante la yonente bi daal di dégg wax jooju naa ne ma daal di ne ma Omar ayudrabu wajhu ammi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi sayfi ndax nit day jàkkaarloo xarkanamu bàyyi taxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko dóor jeesi Omar nee na ma daa ne ko bàyyi ma dagg loosu Abu Xudayfa am naa fiq la xam nga Omar moom yàgg na ay taxawaay yu mel noonu dafa naa fiq Abu Xudayfa nee na wallahi ni ma dund lépp baat boobee ma waxoon rëy na fi man rëy goo xam ne mosuma jàpp mukk ne maanaam suñu borom dana ma ko jéggal lu dul ne damaa dee ci yoonu yàlla waaye yàlla dimbale ne ko ci bi nga xam ne yéen sallallahu alayhi wasallam génn àddina ba ñuy xeex ak ka nga xam ne mooy murtadkat bu mag boobu muy Musaylamatul Kazzab ci xarbul Yamaama fa la yàlla def mu faatu maanaam ngir yàgg na ko mi bet suñu borom baale ko baatam boobu nga xam ne da koo rëccoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam itam boo gisee mu ne Abul Buxtari bu ko kenn rey mooy Abul Buxtari moom ba yonente bi nekkee Màkka itam mësta wax lu jëm ci kuy loro yonente bi ba ci sax saxiifa boobu ñu bindoon mooy kii woowu ñu bindoon complot ne maanaam bu kenn jëndanteeg mbokk yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu kenn jaayanteeg moom bu kenn takkanteeg ñoom soxna ña doon def ay jéego pour ñu dindi kii woowu ca la bokkoon te yonente bi ku mën a fay njëkk la lu ko waaye defal ci njëkk dee ko seetlu faw bis dana ñëw mu fay la ko moo tax moo wax ne bu ko taseeg moom bu ko kenn rey bi mu waxee ne bu ko kenn rey nag ku ñu wax Mujazzir ci saxaaba yi la bokk bi mu taseeg moom da ko wax ne ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam day qad nahaana an qatlika nee na buñ la rey xam nga saxaaba yi li ñuy bëgg xeex ci yoon yàlla teewut ñuy xool ci biir kuñ ne nañ ko rey ak kuñ ne buñ ko rey ne ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na buñ la rey Abul Buxtari ne ko ki ma àndal nag xam nga arab yi dañoo amoon jom maanaam kuñ xas àndal ne ñoo lay aar rek duñ bëgg ñoom tam nga yow nga leen di bàyyi di rey kook muy ku ñu wax Junaada mu ne waaw Junaada mi ma àndal nag ndax yonente bi wax na ne ñu bañ ko reyaale mu ne ko déedéet yow mii dong la wax yow mii dong la wax ne buñ la rey waaye Junaada moom suñu yoon nekku ci bu ñu tasee moom di ko rey mu ne ko ne bay boo ngeen ko reyaaleem ndax man du ma bàyyi Junaada mukk ñu di ko rey ñuy ñibbi jigéeni Màkka naan dama bàyyi sama àndaale ñu di ma rey ñu rey ko sama jom ma yuma lool Abul Buxtari nekk fa di xëccoog moom ci noonu ba mu yàgg rek ab xeex tàkk seen diggante Abul Buxtari rey ko ca la waxe woon ne lan yuslima ibnu xurratin zamila xatta yamuuta aw yara sabila doomi as gor du bàyyi ab àndandoom ñu di ko rey lu dul ne daa dee wala mu gis beneen yoon moo tax Abul Buxtari bi mu ñëwee al Mujazzir bi mu ñëwee ci Yonent bi alayhi salaatu salaam da ko wax ne ko giñ naa ci yàlla mi la yónni ci dëgg jéem jàpp ko pour indi ko waaye mu nekk fa di xëccoog man ba ab xeex tàkk suñu diggante moo tax ma rey ko kon loolu day wane ne saxaaba yi li nga xam ne dencal nañ ko Yonent bi alayhi salaatu salaam ci seen xol yi ci ak mbëggeel ak gëm gu kawe la maanaam waaye ci xeex bi itam mbir mu doy waar am na fi Umayyatu ibnu Xalaf Abdurrahman ibn Awf nee na dafa nekkoon sama xarit Makka bañ fa nekkee démb daa nekkoon sama xarit mi ngi tuddoon Abdu Amr Umayyatu ibnu Xalaf mi ngi tuddoon Abdu Amr man nag bi ma duggee ci lislaam ñu soppi sama tur tudde ko bi ma duggee ci lislaam ma soppi sama tur tudde sama bopp ñu tudde ma Abdurrahman xam nga jaamub diw moom loolu moom lislaam mayu Abdurrahman moo tax yonente bi soppi tur wi ne ko Abdurrahman jaamub yàlla wa ibadurrahman ngeen di jàng ci alquran alladina yamshuna ala ardi hawna nee na bi ma duggee ci lislaam ñu tudde ma Abdurrahman Abdu Amr lañ ma daan wax ñu tudde ma Abdurrahman bu ma sant seeg man Màkka di ma wax naan ma yaa Abdu Amr yow daal da ngay fekk tur wala sa bàyyi tuddee nga di ko bañ waaye man moom laa lay wooye ndax rahman man xaw ma ko gis nga rahman yëfari dañ ko mas a bañ wa ida qila lahum usjudu li rahman qaalu wa man rahman duñu wax sax wa manir rahman kuy rahman dañ naan luy rahman la ñuy wax wa man rahman wa hum yakfuruna bir rahman qul huwa rabbi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab mu ne ma da ngay bañ tur wala sa bàyyi tudde woon kon wutal aw tur woo xam ne dama la koy wooyee ne ma man bul ma wuyoo di ci sa turu njëkk wa waaye man tam du ma la wooyee ci lu dul la ma xam bu la neexee Abdu Amru jooje bu fekkee da nga koy bañ itam bu ma la ko wooyee bul ma ko wuyoo waaye itam man tam du ma la wooyee lu bokk teg lu ma xam ba yàgg mu ne ma teema lay wooyee Abdul Ilah ma ne ko ay ba léegi gis ñoom baatu ilah moom mën nañ ko wax waaye rahman bi moom xamul lu ci nekk waaye nanguwuñ ko wax ma ne ko ay bismillah Abdurrahman jógee ci Abdurrahman ñëw ci ilah moom daanaka benn la rek bismillahi arrahmani moo ci topp yàlla mi dara tawut nee nañu bi nga xamee ne Badar am na ma romb ko mook doomam ku ñuy wax Ali ibn Umayya mu téye ci jëseem ànd ak ay mbubbi koŋ yoo xam ne naana Abdurrahman nee na damaa yoroon ay mbubbi koŋ yoo xam ne fii man maa ko jële woon ci xeex bi
mu tiit bi ma gisee tiit daan ne ma yaa abda amru wuyuwuma ko tontuwuma ko mu ne ma yaa abdal ilah ma ne ko waaw lu mu doon mu ne ma xanaa duma la wax lu gën sa mbubbi koŋ yi xanaa duma la wan lu gën sa mbubbi koŋ yi ma ne ko lan la mu ne xanaa nga jàpp ma xam loolu gën a arrangé fi mu toll nii ndax bu ko jàpp rek ñu rek mu ne ko nga bàyyi sa mbubbi koŋ yi fële te man jàpp ma nekk sa prison xam naa ne sax soxla nga am soow wala soxla nga meew boobu ay gileem yu bëree bëri la yor Abdourahman nee na ma bàyyi sama mbubbi koŋ yëpp teg ko fële te da jàpp ko moom rawatina ab xarit la woon démb ànd ak loolu lépp xeex moom boo xasee ñëw ci yoonu yàlla xarit moom amutul foofu ñuy dox tuuti mu naan waaw seen waajooju nga xam ne maanaam moo meloon ne dunqi baabu góor mu meloon ne da ko def alaama ci boppam ku mu doon ma ne kooku Hamzatu ibn Abdul Muttalib ne mu ne ma zaaka alladi faala bina al afail kookee nag moo def aw njombe ci ñun suñ mbokk yëpp moo leen rey Abdourahman nee na ñuy dox tuuti rek ñu ne këll jàkkaarloog Bilal day moom seen diggante du neex Bilal yi démb moo kan Umayya Bilal kana ko daan summi ba mu set mu yóbbu ko ci biir xeeri Màkka yu tàng jër yi di ko teg ca dënd ba naan ko da ngay weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te muy baamu baat boobu muy ahad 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 saa buñ gënee jël xeer yi di teg ci biir bi mu naan ahad yàlla kenn rek la sonn ca lool ba mujj Bilal ci boppam ñu ko daan dóor dañoo mujj ñoom ñu sonn ci dóor yi dañoo mujj ñoom jaam bi Umayya daa wax ne xaw ma fu ma toppi man mujj naa ci sonn maanaam ndax jéem naa sama kem kàttan mu bàyyi diine yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu bañ ñu ko daan dóor sax dañoo mujj maanaam dañoo toq ñoom seen jëm bopp dóor yi dafa mujj toq ci ñoom waaye nee na Abdourahman nee na maa ngi jéem a jàpp Umayya pour bëgg koo rawale mën a tël rek tasanteeg Bilal lu mu wax Bilal dane rasul kufri ki jiite kéefar yaa ngoogu laa najawtu in najaa su rawee yàlla naa faatu wala yàlla bu ma mucc bu muccee bi mu waxee loolu mu ne ko Bilal Abdourahman nee na ma ne ko Bilal kii sama asir la di maa ko jàpp di mu ne dama ne rasul kufri ki jiite kéefar yaa ngi noonu yàlla bu ma mucc su fekkee ne mucc na ñi wax loolu rek Bilal xam na ne moom dong du ko mën a foqartee ci waa ji mu jekki-jekki rek woote daane yaa ansaarallah ku fi nekk di dimbale yàlla ñëw leen bopp kéefar baa ngoog jullit ñi àkkandoo bi jullit ñi àkkandoo nee na Abdourahman nee na man mbir mi noo jekki-jekki rek mbooloo mi riir jëm si ci man tam ma ne ko baye boo nga daw man sama yoon nekkatu ci génn naa ci waaye fa muy dawee ak ba ko jees yi dóorandoo nga xam ne mujj yaram yi kenn xamatul sax cër bii fu mu bokk ak fële fu mu bokk mu yuuxu goo xam ne fii maanaam lu ko gën a xumb amut loolu yi day wone ne maanaam wal aqibatu lil muttaqin wa laqad katabna fi zaburi min baadi adh-dhikri anna al arda yarisuha ibadiy as-salihun démb ja la nga doon def Bilal tey ji suñu borom xiirtal la ba nga ñëw xam ngeen ne ci njëlbeen gi wax naa la narutoon a dem moom ci xaso bi daa toogoon bëggutoon a dem waaye menn mbokk ma ñëw jël li nga xam ne mooy ab ànd teg ko ci kanamam ne ko yow de yaag jigéen ñi doo nga yem baye boo nga jaaroo sa morom yëpp di dem loola fi mu toll nii moo ko fi indi waaye moo ko fi indi ngir ne yàlla daa bëgg ñu rey ko mënoon nañ ko jaarale ci keneen rey ko waaye yàlla daa bëgg Bilal ci moom xam ne ku ànd ak suñu borom subhanahu wa taala innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha la yudiyu ajra al muhsinin Ibnu Abbas nee na benn waaye ci Banu Xafaar net li ne ma ne maa ngi sama benn doomu bàyyi tax dañoo ànd di seetaan si ñu ne nañu seetaan si xeex bi ba xam ñu dem ba ci aw tund pour bu fekkee ne maanaam xeex bi jeex na bu ñuy giiroo alal ji ñu mën caa bokk bañ fa toogee di seetaan rek aw niir jekki-jekki daa di nuy tiim ma dégg am ko wax ne aqdim Hayzum mooy Jibril fasu Jibril bi aqdim Hayzum bi mu ko waxee neen sama ànd doom daal di faatu ca sensé moom ndax kàddu googu mosu ko dafa rëy ci moom nee na man tam daanaka xaw na maa alko waaye yàlla dimbale ma ba ma téewaat sama bopp loolu day wane ne suñu borom yabaloon na ay malaayika ñuy xeex ci biir maanaam xeex boobu nga xam ne mooy xaswatu Badrin moo tax sax ku ñu wax Usaydu Malik ibn Rabia te woon na ba daraan wax ne ginnaaw bi mu daa gumba woon ginnaaw bi daa silmaxa woon di wax ne tey jii day bu yàlla defoon ma ñëw fa nga xam ne fa la xeex ba amee woon sama yor sama gis danaa leen wan xur wa nga xam ne fa la malaayika doon wàcce aw ma ci sikk sàkk man maa ko doon gis ñu fay wàcce di ñëw maanaam Daawud al-Mazani nee na Badar teewe woon na ko da ngay topp benn mushrik dem ba xàcc ba koy waaj a dóor doo gisati bopp ba maanaam keneen rey ko waaye nag ak waroo am na
ndax malaayika yi dañoo ñëw di xeex wala malaayika yi dañoo ñëw di jàppale jullit ñi li nga xam ne mooy zahirul quran moom alquran daa wax ne wa ma ja'alahu llahu illa bushra fële daa wax ne illa bushra lakum wa li tatma'inna bihi qulubukum feneen mu ne wa li tatma'inna qulubukum bihi maanaa ñooñu dañoo wàcc ñu malaayika yi pour bégal jullit ñi ak seen xel dal am nañu ne kon fadribu fawqa al-anaq jooju ci jullit ñi la doon dellu ñoom la ñu wax ne ngeen dóor ci kaw doq yi waaye waxuñu malaayika ne fadribu fawqa al-anaq loolu boo xoolee moo ñëw ci lu suñ bind dane li adadin laa li lixam li adadin laa li lixam la wax dañoo ñëwoon pour ab adad rek waaye lixam taxutoon ñu jug maanaam xeex ma tàppante dugg taxutoon jug loolu dem moo ëpp ci li nga xam ne moom la ahlu siyar wax ndax ahlu siyar dañoo wax ne loolu li koy wane mooy malaayika yi xajuñu ci maanaam ay yéefar benn malaayika képp suñu borom daana ko yebal mu alak dëkkub lëm kon lu ñuy nekk am mbooloo mu ñëw maanaam di xeex kon dañoo nekkoon ab lim boo xam dañ doon yokk limub jullit ñi ak dalal seen xel wan leen ne suñu borom subhanahu wa ta'ala yëg na li ngeen nekk tam ngi leen di jàppale waaye ñëwuñu woon ngir xeex Abu Jahlin day xanaa suñu xel dana ci nekk anamu ci biir mbir fu mu fi nekk bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noppee ci noon bi daa di wax ne nañ ma seetal Abu Jahlin ci biir ñi ñu rey ki njëkk a taseeg Abu Jahlin mooy Muaad ibnu Amr ibnu al-Jamuh nee na damaa dégg nit ñi naan Abu Jahlin day ma nga ca garab yoo xam ne garab yu fatt yoo xam ne kenn mënu faa àgg bi ma ko déggee man ma jël sama mbir mépp def ko ci àgg ci Abu Jahlin bi ma demee ba àgg ci moom sama jaasi ji bi ma ko dóoree ci tànk bi jaasi ji naaw na maanaam tànk bi naaw na bu ma la ko bëggee nuróolee nam naawee dama naan la xooxub tàndarma boo jël teg ko ci aw xeer jël ak tàppar nga dóor ko ci fettax jooju muy fettax nga xam ne kenn dul xamati fu mu féete ba ma dóoree sama jaasi ji ci yeel bi noonu la def mu fettax rek yeel bi dem naka ma siggi doom ja dóor ma muy Ikrima ibn Abi Jahl damaa siggi rek doom ji dóor ma fii ci sama mbagg mi fii nga xam ne moo toll mbagg mi bi mu ko dóoree dafa sar ba nga xam ne aw der doo nga moo téye sama mbagg mi aw der waaye ànd ak loolu lépp sama benn loxo bi ci def laa doon xeexe bëccëg yëpp ànd ak sama kii bi mi ngi lase ma di ko diri ci biir di ko diri ba ma demee ba mu sonal ma damaa mujj teg ko ci suuf jël sama tànk bi bës ko ci maanaam mu daj ñooñu ni'ma rijaal ni'ma rijaal ñooñu ñooy ay góor maana bi mu dañee yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee ci yonente bi da ko dagg na de dagg na maanaam tànk bi dagg na moom moo ci jël tànkam bës ko ci mu dagg ndax da koy sonal bëgg naa xeex ci beneen loxo bi tam mi ngi koy diir rek mujj gi mu bës ko mu dagg sallallahu alayhi wasallam ne ko ana loxo ba mu ne ko mi ngi nii mu tafle ca mu delluwaat fam nekkoon kooku itam ni amal sayyidu xam naa ku ñu ne mooy sa njiit day nga war a am mbégte sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na loxo boobu dem naa ak moom sax lu yàgg loo xam ne ku xamul ne sama loxo bi mas naa dagg sax doo xam ba xam dagg na wala mas na dagg Abu Jahlin Muawid xam nga kee tànk ba la dóor mu foddet waaye déewut Muawid ibnu Afra romb ko dóor ko ba defe na dee na waaye déewut ba tey defe na tuuti ci ramaq mooy desitu ruux defe naa dee tuuti maanaam xam naa daal am na lu ñu ko mën a nuróoleel ci biir gunóor yi yoo xam ne dañoo naqari rey wala mbëtt la xëy na jàppoon na ne faatu na waaye faatuwut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Muawid moom yi nga xam ne moo ko dóor ba defoon na dee na te deewut moom tam muy xeex ba ñu faat ko Abdullah ibnu Mas'ud kookee nga xam ne daa tolloon ne Malik mi bu toogee Abdullah ibnu Mas'ud mi nga xam ne moo gënoon a gàtt ci saxaaba yi soo toogee ab taxawaay mi ngi tolloog sab toogaay ab taxawaay mi ngi tolloog toogaayu doomu aadama moom mi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn bis mi ngi koy wutloo ay socc ci ak garab muy ñàpp noonu tànk yi am ci jullit ñi ñu koy ree sallallahu alayhi wasallam ne ku ngeen di ree xanaa du yeelam yu tuuti yi ñu ne ko axakay mu ne buñ ko tegee ci balance yàlla yi ëllëg yawmal qiyaam ngeen xam ne moo diis
yeelam yooyu ngeen di reere bu ñu ko tegee ci balance yàlla yi ëllëg ngeen xam ne maanaam mbir mi inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum moo njëkk a yëkkati alquran biir Makka ba ñu toogee naan waaw alquran ji de moom bi mu wàcceeg léegi kenn ñëmewu koo yëkkati biir Makka mu ne man mii maa koy yëkkati ñu ne ko déet toogal lu mel noonu buñ ko dee wax mooy ko amu askan ci biir dëkk bi te am kàttan nga xam ne maanaam buñ demoon ba di la waaj a faat say mbokk jug mu ne lu ci mën a xew ba mu fi amut aw askan ak lu mën a xew bu mu amut kàttan man maa koy yëkkati ba ñëpp dégg ca suba ga mu fekk gaa ñi def ab mbooloo noonu di waxtaan mu jékki-jékki rek yëkkati suratu rahman moo njëkk a jàng suratu rahman biir Makka arrahman allama alquran xalaqa al insana allama al bayan mbooloo mi xam naa tur wañ gën a bañ lañ ko tàmbalee moom saar wi arrahman ñu jékki-jékki rek ñu wër ko dóor yoo xam ne si wax nañu sax daggaale woon na ci ay noppam tey jii moo fekk Abu Jahlin mu dese tuuti ci ak ruux xam naa dese na lu mu ko mën a reyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Abu Jahlin seet leen ko ci biir ñi ñu rey su leen naree jaaxal xool leen ci bëti woom bi fii am na ab léget bu fi nekk ba may doon ndaw maa ngi moom dañu doon njëkkante ci benn taabali Abdullah ibn Jadaxaan bañ demee bay waaj a àgg mu bëgg maa jiitu ma puus ko mu daanu fii amoon na ab léget booba bu leen naree réer ci biir ñu rey xool leen tànk bi foofu noonu ab léget dana fi nekk loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax Abdullah ibn Mas'ud nee na ma fekk ko bi aaxiri ramaq ma xam ko jël sama tànk teg ko ci ko doq gi ndax démboo njaay moo ma doon lor biir Makka ma jël sama tànk yi teg ko ci kaw dox gi ne ko hal axzaaka allahu ya adu allah ndax fii mu ne yàlla gàcceelu la yow noonu yàlla bi mu ne ma lu ma gàcceele Abdullah ibn Mas'ud daana net li sax nee na damaa wax ne ma laqad irtaqayta martaqan saaban yaa ruway'i al ganam ne ma yéeg nga ci yéeguwaay bu diis de yow sàmmkatu xar bi sama dënd bii nanga ko wala sama loos bi ngay yéeg nee na ma caw sama jeesi ci bopp bi mu far teqali ko benn yoon ma gàddul bopp bi indil ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi sallallahu alayhi wasallam bég lool keroog ci faatu googu nga xam ne fii maanaam mooy firawnul umma ki nga xam ne maanaam suñ xeetu wii nii moom mooy firawna ji yonente bi moo ko tudde woon moo ne woon firawnu haadihil umma mooy Abu Jahlin mooy firawna ci ak mbonaay Umar ibn al-Khattab romb na ci xeex bi Saïd ibn al-Aas daan ne ko loo may xoole dafa mel ne ki sa bakkan daa am loo ma ci nëbbal dangaa jàpp ne maa rey sa baay su ma ko rayoon itam du ma la wutal aw lay day ndax sa baay bi yéefar la waaye man rëyuma ko sama nijaay laa rey al-Aas ibnu Hisham ibnu al-Mughira moom laa rey sama nijaay la sa baay nag moom romb naa ko muy naññ comme ni aw nag di naññe ma jéggi ko fa dem laaluma ko doom bàyyi taxab muy Ali moo ko fa fekk rey ko xoolal biir xeex bi fi mu ne maanaam nit rey na ci sax koo xam ne si maanaam ci mbokk yi gën a jege nga jàkkaarloo moom rey ko faat ko xeex bi itam am na kiimtaan gu ci amoon goo xam ne mi ngi amee woon ci ku ñuy wax Ukaashatum nu Muhassin yawma Badrin dafa yor jeesi ji ba yàgg jeesi ji dafa dóor jeesi ji daal di toj damm def tuuti mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama jeesi dafa dagg sallam jël benn bantu matt bu fa nekkoon jox ko xam ngeen ne ngëm rek am solo su fekkoon ne noona dana na waay bantu lan waaye da ko daal jëre dugg ci biir lépp dañ duggee ci biir ba lëngal ko rek mu def jeesi jeesi ne jees di ko mën a dëgër ayut waxtu mu xeex bi ba suñu borom subhanahu wa taala may jëlee ñu ndam jeesi jooju alxawnu la ko jeesi jooju alxawnu lañ ko tuddee woon xeex naag moom ànd naag moom jeesi jooju ba ci sax ni mu faatoo ci xeex bi nga xam ne moo ñëw ci ginnaaw yonent sallallahu alayhi wasallam muy xarbu ridda boobu lay soog a faatu ci jeeseen jooju nga xam ne moo la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoon Ukaasa moomu bu leen fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa toog ba yàgg mu ne sama xeet wi juróom-ñaar fukki junni danañ ci dugg aajana ñoo xam ne bu ñu dugg aajana dañuy mel ne weer ñu ne waaw ñooñu ñu doon mu ne mooy ñi nga xam ne laa yaktawuuna duñu ñaasu wala yastariquuna duñu mocculu loolu ulama yi xëy na leneen ak kenn leneen lu ñu koy wax
maanaam seen wakkirlu ci yàlla moo dëgër ba nga xam nanguñoo mocclu sax far ànd ak loolu tegte la wut ne mocc dafa dëgganut bu fekkee ne la ñuy moccee maanaam lislaam la waaye day wane ne ñi seen ngëm yàlla moo dëgër wa ala rabbihim yatawakkaluun Ukaas ne ko ñaanal ma yàlla mu boole ma ci seen biir yoon tamit ne ko yaa ngi ci seen biir nga bokk am keneen ko jugaat ne nañ ma ci boole yoon tamit ne ko sabaxaka biha Ukaas jiitu na la ci loolu nga ne la lu ko yàlla defal Ukaas moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoon keroog ab bantub mat ma ngi ko yëkkatee gësam ko mu doon jeesi mu xeex ci xeex boo xam ne fi maanaam bu xaw a metti la ba yàlla def sax ba jeesi jooju laata ma koy ñàkk dem na ba ci xar bu rëy da mu soog a faatu moom si jëm boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gi mu dikk ba fi nga xam ne fi la médd yi nekk mi ay médd laa leen di tudde alfun wa alfun ba daru jeexan ay médd lañu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ne yaa ahlal qalib yéen waa kàmb gii utbatu bnu rabia shaybatu bnu rabia umayyata bnu xalaf abu jahl bnu hisham lim ñu bëri bëri hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan ndax la suñ borom digee woon gis ngeen ko muy dëgg man la ma yàlla digoon gis naa ko muy dëgg ndax nee na ma woon danaa la sama borom nee na woon ne dana ma dimbale te dimbale na ma waaye yéen laay laaj ba xam ndax la yàlla dige woon ci koo xam ne gëmu ko ba faatu te gis ngeen ko leen jullit ñi ne ko waaw atunaadi qawman qad juyifu rasulullahi da ngay woo ay nit ñoo xam ne doon nañ medd ba noppi mu ne ma antum bi asma li ma aqulu minhum lii ma leen di wax day yéen ñii gënu leen koo dégg waaye dañoo mënta tontu lii may wax ne ñu ngi koy dégg dañoo mënta tontu moo tax ci beneen riwaaya yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bisa ashiratu annabiyi kuntum li nabiyikum ñenn ñu ne ànd nañu ak seenu yonente rafetal ko ba mu def yéen seenu ànd ak yonent maanaam ànd bu ñaaw la ndax da ngeen maa weddi ñeneen dëggal ma ngeen génne ma ñeneen fat ma ngeen rayanteeg man ñeneen nit dimbale ma ndax fekk ngeen la leen suñu borom subhanahu wa taala digaloon muy dëgg loolu ci la Xasaan ibnu Saabit waxoon ak xasiri goo xam ne gu gudd gudd la duñ ci bëgg a jaar ndax bëgg a tënk ak bëgg a romb yi waxaa ne wu xaw a gaaw la tuuti yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne ñu ngi sànni gaañi ci am kàmb gu rëy lañ leen gasaloon di leen fa sànni Utbatu bnu Rabia ñu di ko diri jëmale ko ci kàmb gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool doom ji muy Xudayfa Abu Xudayfa xool doom ji xar kanam gi xaw a soppiku lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Abu Xudayfa sa mbirum baay ma mbaa daa am loo ci sikk mu ne ko déedéet sikk sa kooma ci dara de faatu gi mu faatu dem sikkuma ci dara waaye sama baay dama koo xamoon muy nit ku amum xel te yeewu ma yaakaaroon ne xelam moomee dana ko gindi ba mu xam ne lislaam ji mooy dëgg te bàyyi kéefaram gi mu nekk te suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne lu ko neex lay def fi mu toll nii faatu na ci ak kéefar loolu rek moo soppi sama xar kanam waaye di jaage ne faatu gi mu faatu daa am lu ma ci sikk sàkk waaye loolu itam lan lay jox lu dul ngëm yàlla gu dëgër sa doom ci boppam nga gis ay nit di ko diri ay nit di ko diri di ko xëcc di ko jëmale ci ak kàmb nga xam ne saxar kanam soppiku gi mu soppiku biñ la laajee du ko soppi waxoo ne rey giñ ko rey la waaye dangaa wax ne ñàkk gi mu ñàkk dugg ci lislaam sama xamoon ko muy nit koo xam ne ko amum xel la te suñu borom subhanahu wa taala ci ni nga xam ne noonu lay doxale bàyyi ko ba mu faatu ci noonu yi nga xam ne ci mooy kéefar googu xeex boobu biñ noppee ab xëccoo xawoon na caa am tuuti ci li nga xam ne mooy bagage yi ñu jotoon a jële ci yéefar yi am na ñoo xam ne ñi ko jot a dajale ñoo wax ne ñun ñoo ko moom ña doon xeex ak noonu ba itam wax ne bu dul koon ak ñun du ngeen ko mën a jël ndax nun noo leen dàq ban daw bàyyi fi bagage yi ngeen jël ko ña doon garde yonente bi sallallahu alayhi wasallam itam wax ne nun noo leen ci gën a yell ndax ñoo gënoon a mën a xeex waaye nag noo aar yonente bi sallallahu alayhi wasallam ngir bañ noonu yi dal ci kawam bañ cay xëccoo ci la suñu borom subhanahu wa taala wàcce suratul anfal yasalunaka anil anfal qulil anfalu lillahi wa rasul suñu borom subhanahu moo ko jële jox leen seen àq ak seen yelleef ndaxte doon ay usaara ñu jàpp leen du tee ñu war leen jox seen àq ak seen yelleef ku ñu wax abu Uzayr ibnu Umayr am na mbokk muñ daan wax Mus'ab ibnu Umayr ñoo bokk ndey ak baay Mus'ab ibnu Umayr defe naa ñëpp xam nañ ko ci lislaam Mus'ab ibnu Umayr nee na Abu Aziz mooy net li moom du jullit waaye Mus'ab ibnu Umayr mi nga xam ne moom ñoo bokk ndey ak baay ab jullit la nee na sama mbokk mi daf maa romb biñ ñu jàppee ba gurgural ñu maanaam ba tënk ñu muy Mus'ab ibnu Umayr fekk benn waaye jàpp ma muy wax waaja naan ko jàppal de dëgëralal bu baax de na yeewal bu baax yaayam borom xaalis la mën naa am mu jot ko ci xaalis bu bëree bëri
mu ne ko ah yow xanaa daw sama mbokk lii ngay wax ci man mu ne ma du ma sa mbokk kii nga xam ne moo la jàpp tey di la yeew kooku mooy sama mbokk ci lislaam loolu ba tey day joxe maanaam yar bi ñu leen yaroon ñoom innamal mu'minuuna ixwa maanaam meloo ngëm yàlla mooy tax nga mën a mbokkoo ak sa mbokkum jullit moo tax bi nga xamee ne mbokk mi nee na ko lii ngay digle ci man da ko wax ne ko yow kat bul ma wax ne sa mbokk laa waaye kii la jàpp tey jii mooy ki nga xam ne mooy sa mbokk kon ngir waxtu wi dem gu muy dem te ñu bëgg a tënk ndànk-ndànk ba kere ñuy génn raso bi defe naa buñ ci jàngaatee benn wala wenn yoon dana mat bu ko yàlla dogalee jàmm ñu ngi taxalu foofu tey seedaloo yàlla subhaanahu wa taala ci sunu bëgg saxaaba yooyu yi nga xam ne ñoo doon góorgóorlu seen kem kàttan ci ndimbalul yàlla subhaanahu wa taala ba diine ji ak si fii nga xam ne fi la taxaw kenn waru leen a mën a ñàkk xam dañ leen war a jàngat xamal leen jullit ñi xam ne ndax ñu bëree bëri tey ji saxaaba yi xamuñu leen tudd saxaaba yi sax am na ci ñoo xam ne fi man seeni tur rek xamuñu leen te njàmbaar gu rëy rëy feeñal nañ ko ci biir lislaam goo xam ne fi kenn waru leen a fàtte kenn waru leen kuy tagg yonente bi alayhi salaatu salaam wala ngay fàtte yonente bi alayhi salaam waroo fàtte saxaaba yooyu ndax ñoo àndoon ak moom ba suñu borom melal leen ci ngëm yàlla bu dëgër muhammadu rasulullahi walladina maa ashiddaau ala alkuffar waaye ruhamaau baynahum suñu borom nee na yonente bi muy muhammad mi nga xam ne mooy ndawul yàlla ak ña gëmoon yàlla te àndoon ak moom ñooñu day ñu tar lañ ci kaw yéefar yi waaye ñu yërëmante seen biir la te yërëmante gi seen biir googu jullit ñi manqué nañ ko lool benn misaal laa ci joxe ci lay taxawlu xam ngeen ne am na benn xeex boo xam ne li ñuy wax isaar muy gënal loo xam ne yow mënoon naa ñëw si ci yow nga gënal sa meneen mbokkum jullit am na xeex boo xam ne benn jëmm moo dégg jullit buy wonk ci biir xeex bi nga xam ne day waaj a faatu mu wut am ndox tànk ko dikki jox ko ngir mu xet li sooy bakkanam waaj a dem bay waaj a naan daal di dégg keneen kuy wonk ca wet ga mu ne ko bay ba nga jëm jox ko moomu ko gën a aajowoo waa ji jël ndox mi dem di ko waaj a jox kooka itam déggaar geneen onk mu ne ko tenkoo dem nga jox ko kooku defe naa moom koy mën a gën a aajowoo ñetteelu nit ka jëmm ji koy nett li nee na ba may àgg ci moom fekk naa ko mu faatu muy dëppaat ci ku ñaareel ki fekk mu faatu mu dëppaat ci ku njëkk ki fekk mu faatu kenn ku ci nangoo naan bàyyi sa mbokkum jullit nekku ci ba nga xam ne loolu moo yóbbu seen bakkan jullit ñi nag defe naa ne foofu sori nañ ko lool ruhamaa baynahum gi suñu borom di melal sahaaba na dañoo yërëmante seen biir nga xam ne kenn ku ci ne lu dal sa mbokkum jullit day mel ne tey jii yow la dal ba keroog loola di wuññeeku loolu manqué na lool ci jamono ji nga xam ne ci la ñuy dund maanaam yërmaane faaw ñu di ko delloosiwaat ci biir xoli jullit ñi ngir ñu mën a soppante day gën a bëggante ndax loolu mooy tax suñu borom subhanahu wa taala mën leen a dimbale mën leen a itam xetli allahuma taqabbal siyaamana wa qiyaamana wa daa'if lana al ajra wa barik lana fi ramadana hada wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman shaytan rajim bismillahi arrahmani arrahim